asalaamaaleykum mbokk yi tey dellu si waat nañ fi ak Ridial mi nga xam ne macha allah ku ko xam-xam ko ci wàllu fajum cosaan ak aada tey nag dañu ñëw waxtaan ci wàllu ñaan moom da ci di ndaanaan maa ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax a baax. waaleykum salaam wa rahmatullah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli bokki julli di maa ngi leen di nuyu rawatina bokki taalibe yi. Ridial dëkk bi dafa doy waar ndax cat sonal na doomu aadama yi ngay sol mbaxana mu jekk sax gaay naan sa mbaxana mi nu mu jekkee faf cat fekk la ca. moo tax nag ñu sant yàlla suñu borom moom mi nga xam ne moo fi indi tawat ji ba noppi indi saafara si ndax cat moom al aynu haqqun loolu lu wér la bët lu am la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax sunu jàmbaar ji Seexul Xadim waxaat ko ci xasida wax ne wakun mu'isan lana min sarri si asadin masarri famin wa sarri ayni yàlla làmmiñ ak bët la bëgg a wax kon kenn mënta sikki sàkka ne cat lu am la ni mu lay dale nag la ñuy décortiquer tuuti ba pare koo xamante ne bii da ngaa nekk ci place sa place di dox ba yàgg mënatoo am dara xamal ne cat jàpp na la koo xamante ne bii da ngaa lijjanti dara saa boo ñu la diggee dara ba nga jàpp ne boo demee ñu jox la ko boo demee doo ko fa fekk xamal ne cat mu ngi la commencé jàpp nag dañuy dugg yow ci alquran suratu yaasin kullu aaya wa in yakadu lasina kafaru bu ñu paree boole koog sump gu sax ci ak armeel am na beneen xawaatim boo xam ne nag moom la ñuy jël sa tur ak sa tur waajur wu góor ak wu jigéen ak at yi nga am dagg ko xawaatim mu rabba boole ko ci liggéey boobu képp ku ko sangoo da nga taxale ko ak cat amul sikk sàkk macha allah kon daal cat moom soreewul ak li mag ñi naan ko aawlo muy umu 77 943 06 88 wàllu ubbeeku dëkk bi fi ne dafa dëgër de ak ubbeeku da ciy baax ubbeeku it ay façon la ndax noonu la war a demee sax nit ki buy ñaanlu dafa war a ñaanlu ci cat ba noppi door cee teg ubbeeku day gis koo xam ne nag day ñëw naan dama tëju defal ma lu ma ubbi fekk na daa war a raxas yaramam ba pare bu ko defee nag bu ñëwee ci ñun dañuy delluwaat ci alxuraan alam nasrah lak sadrak saar la wu siiw woo xam ne ñëpp xam nañ ko borom asraar yëpp nangu nañ ne saar wu ko mën ci ubbee amul bu ko defee nag dañuy jël turu nit ki bu fekkee ne ni ma ko mën a misaale bu doon mbay la tey mbay boo ko peesee 12 la lay jox boo ko peesee mu jox la 12 nga dem ci garab gu ñuy wax pafton nga jël fa fukki xob ak ñaar xob bu nekk nga bind ci alam nasrah lak ba mu jeex nga jël mbay boobu multiplier ko par 12 encore dagg ko xawaatim boole ko ak sungufu or ak sungufu xaalis am na yeneen yu muy àndal nag dañuy junj rek kooku bu ko jëlee mënul fexe ba da ubbee ko insha allahu rabbi bu fekkee ne nag keneen ko tudd paap la it nga adat paap bu fekkee ko tudd seex la nga jël seex noonu lay demee kon nit ki mën naa ñëw tey ubbikaay boobu mu joxe ci ñaari junni képp ndax turam wu gàtt kii ñëw joxe ci téeméeri junni ndax turam wu gudd sans départ ci tur yi lay dépendre kon ku bëgg a ubbeeku dañuy jaar ci alam nasrah lak sadrak defaral la ubbikaay boo xam ne foo jaar xam ne yow mi ubbeeku nga insha allahu rabbi jamono ji ubbeeku yor xaalis da cay baax ubbeeku ak cat goog nga xam ne moom nga njëkkee yooyu yëpp nag muslaay da cay baax 77 943 06 88 ndaw leeg mag mee ci yam faaw ñuy muslu muslaay dafa baax lool ndax ku muccul du mos boo muccee rek daal di mos loolu mooy dëgg bu ko defee moom itam dañuy dellusiwaat ci alxuraan tey jii bu dee koo xam ne dafa bëgg képp ku ko liggéey mu dellu ci kawam fi ne bari na ndaw ñoo xam ne mën nañoo dajale xaalis ba am ko mais du yàgg ak ñoom néew na loolu nga gis borom xaalis boo xam ne seere na xaalisam 10 ans yu mot sëkk yombul loolu nag li koy saafara mooy bu ñëwee ci ñun dañuy delluwaat ci alxuraan delluwaat ci garab yi nga xam ne suñu borom moo ko saxal dañuy ciy jukki rek ay quelque boo jëlee pafton nga jël 40 xobi pafton xob bu nekk nga bind fa tabat yadda abi lahab ba mu àgg nga jël mbott mu dee bu ñu wax ne ak njabar la nag mbottu yàllaa ko sàkk mu dee ba pare waaw yàllaa ko sàkk reyal ko boppam yow doo ko rey da ngay fekk mu dee nga jël ko ak pàccu semiñ jël turu nit ki nga adat ko daggal ko xawaatim boole kook sangaay boobu pàccu semiñ bi da koy tàngal ba mu xonq cuy mu fayee ko ci saafara si boo ko sangoo juróom-ñaari fan ku la liggéeyati ñu taxaw ci bàmmeelam borom xam-xam yi dañoo wuuteeg borom ñiy manaatu ca la nga wax lay sukkandiku di nax doomu aadama yi 77 943 06 88 ki nga xam ne nag coow daf ko topp la loo xam doo xam fan lay fayee ci àdduna loolu am na ndax wax yenn saa yi mu jógee foo xam ne bu jëmee kaw du la arrangé yenn saa yi mu jóg ci sa njaboot dal ci sa njaboot nga bëgg mu jëm suuf yenn saa yi mu dal ci sa jëmm yenn saa yi ñu dénk la wóolu la yàlla ñëw ak dogalam ca lañ la dénk nga awale ko noo xam ne warul am te du soog jubadi nga ñu bëgg laa booleeg loola indil la gàcca fokk nga jóg dem wuti lu koy fay ay wax lu am la moom bokk na ci lenn liñ koy defaree boo jëlee benn aaya ci ayatul kursi yu laa bëgg a wax nga bind ko limu ki am coow li ubbi miim yépp dugal fa turam gas am pax ba mu xóot am na benn garab nag buy sax ci àll bi boo xam ne xob yooyu ngay dugal ci biir garab gi ci biir pax mi taal ko ba mu tàkk nga fayee ko saafara si boo ko maasalee wax jooju kenn dootu ci wax amul sikki sax lii mooy waral léeg-léeg nit am ak nit coow tribunal ñuy dem ñëw ba ci yàgg wax jooja suulu kenn xamul fu wax ja jaar nii rek la fu yëf yi mujj rek ngay dégg macha allah kon yéen ñi nga xam ne coow topp na leen ba ci seenu njaboot ba ci biir kër yi Ridial a ngi noonu di ko yàlla dénk xam-xam 77 943 06 88 bu ko defee ñu daal di ñëw ci ki nga xam ne nag dafa bëgg
liggéey ndax ndaw ñi bëgg nañ liggéey mag ñi bëgg nañ liggéey te liggéey jamono ji demeetul noonu. loolu dëgg la ndax da ngay gis ku jàng ba am ay lijaasaam am ay diplôme am yor ay CVM yu baax fu mu ko déposé ñu dàq ko fu mu dem ñu dàq ko kooku bu ñëwee dañ koy delluwaat ci alxuraan kiraamin barara kooku am na lim buñ koy liggéey ci limu turam jox ko mu def ko ak ndomba bu ko takkee balaa mat weer ci kattanu suñu borom moom mooy taamu liggéey bu muy liggéey. lii may wax nii nag du ay wax yoo xam ne dañ koy wax rek di ko sànni ay nit yuñ ko liggéeyal bañ waxal ko seen bopp moom la alxuraan bu wér la. kon képp koo xam ne nii jàng ba sa jàng jeex wala liggéey ba nga am baaxul nga bëgg bu ko gën a kawe boo ñëwee danañ la dimbali ba nga am liggéey boo xam ne diñ ci mën a faj say soxla fajal ci soxla yi ñu la yàlla booleel. macha allah ngir mën ko woo ci 77 943 06 88 ñi nga xam ni dañu bëgg liggéey gannaaw bañ ca jógee ndomba bayre xaalis. lu am la loolu ñi koy sikki sàkk mooy ku amul xam-xam waaye borom xam-xam yi am xam-xam bu ñu ma déggee danañ xam ne am na ndomba yoo xam ne mën naa maye xaalis yu ñu takk la boo demee ci alquran tabat yadda abi lahab boo koy jeexal fii jiidiha hablun min masad xam nañ ko boo ko bindee 1111 am na lu muy àndal nag looloo tax duñ ci wax kenn lu àgg dañ koy junj rek boo bindee 1111 fii jiidiha boole kook la nga ko war a àndal ak xobi déem ca lim booba jox ko nit ki mu sangoo ko jox ko benn lim ci fii ji dexa boobu mu di ko liggéey par bis kenn mënu koo te am xaalis ab coonoom li muy am ci alal ab coonoom du ca àgg maa ngi gis koo xam day sonn lool te du am kii nag du sonn te ay mbiram di baax loolu alxuraan la secret yaa ngi fii ku bëgg am ubbeeku ci ndomba ak sangaay ak lu mu ci mën a doon rek boo ñëwee ñu jàppale la incha allah. xam-xam bu ñu doon la ànd ak gëstu tarbiyu ngeen mën ko woo ci 77 943 06 88 xëcc mbooloo am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla domaine bi ñu féete mbooloo da cay baax. mbooloo moom lu am solo la ci képp ku yor place moo xam ngay jaay looy liggéey rek. ba ci politiciens yi jamono ji ñu toll mbooloo moom fi mu ne moom la ñuy wër. lépp looy liggéey rek bu la ca nit ña fekk siwul liggéey ba du am njëriñ képp ku bëgg mbooloo nag am na lu mag ñi daan def di ko def ci bopp tan ñu koy sox ci bopp tan ay alxuraan la bu nekk ca suratu rahd boo ko liggéeyee ca limam ba pare jël bopp tan nga saxal ko tëj ko mu aw ko takk ko ci buntu place am bu dee bam place la saa bu xëyee wut parfum bu ñuy wax bintu Soudan di ko ci piis dana bari mbooloo ba yéemu ci yàlla te mbooloo moom saa bu ñu la ñëwalee rek nga am li nga bëgg waaw incha allah rek kun ku bëgg mbooloo rek foofu la ñuy yem duñ ci sori bari na ay yoon waaye nag comme temps bi bariwul moo tax foofu la ñuy yem rek bu ko defee ñu daal di jàll ci li nga xam ne nag mooy jubale ndax kër yi day am ñuy dëngoo rawatina ci jeeg ji am ci mbooloo moo xam ne juboo da leen di jafe lool jubale it lu am solo la ci borom kër bu nekk boo sañoon sa njaboot nekk benn yenn saa yi nga dugg ci kër day mel nit dafa dee ñii jëm penku ñii jëm saw ñi aw ne ñii di tibbantey tànk ñii mar day taali su loolu amee nag borom kër ga du nekk ci jàmm ko looloo taxoon mag ñi daan ko wooyee jàmmi kër boo reyee aw béy wala am xar nga jël ca res wa liggéey la ngay liggéey jox ko mu togg ci ñëpp lekk ko insha allahu rabbi kër googu dootoo fa dégg wax ñëpp ay ànd nekk benn wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu jàpp leen ci bu mu yàlla te bu leen tàqali ko yàllaa ko wax boo ko liggéeyee noonu jox ko mu def ko ci aw ndawal jox ko ñëpp lekk ko insha allahu rabbi coow dootoo am jëkkër kër dañ koy ñàkk tayit nañu koy aaree secret la ngeen mën ko woo ci 77 943 06 88 dañuy jàll ci ñi nga xam ne bayre da leen a të ndax jigéen day nekk ci koñ kenn du ko xool góor it nekk ci koñ kenn du ko xool bayre tëleen muy ku góor ki wala ku jigéen ki dañuy dellusiwaat ci alxuraan ndax alxuraan boo demee dañ lay wax ne la zuyna bu góor am na zuyna bu jigéen am bu dee ki nga xam ne dafa bëgg bayre góor dañ koy liggéeyal zuyna li naa ubbu saxawaati min nisaa ila axri aaya buñ ko liggéeyalee nit bayre moom mbooleem ñi jàng asraar xam nañ ne bayre moom lu ci gën a wér zuyna amul buñ ko liggéeyalee zuyna boobu moom góor gi mu daal di ko def ko boole ca deeru bukki ak tuuti xorom wax ko nam koy jëfandikoo insha allahu rabbi dana saf sapp nit ñi bu dee jigéen la itam dañuy dem ci suñu lesina kafaru liggéeyal ko ci ab limam jox ko mu boole kook lam ko war a booleel bu jaayoo jar bu jaayut jar ci kattanu suñu borom macha allah 77 943 06 88 léegi ki nga xam ne rijaal dafay di xëccoo moo xam ci bërëbu liggéeyukaay la moo xam mbooloo la moo xam ki nga xam ne day def ay concours ba ci mbëri làmb yi xëccoo tamit dafa am ay yoon yu ci gaaw a gaaw tey ji boo gisee nit kuy xëccoo mbir moo xam muy xëccoo suuf wala muy xëccoo kël wala muy xëccoo lu ko amal njariñ bu ñëwee tey buñ liggéey la ñuy liggéey ba noppi day wut dogu ndawal fekk ay ginaar mu sànni leen ko xam nga ñoom ñëpp dañuy daw këf ko kii këf jëm ne kii këf jëm ne ku ne jëm boobu waaw kay mu bàyyi ba benn këf ko daw ak moom nag nga dax ko ba nangu loolu kooku buñ ko defee sunguf boole kook liñ koy booleel mu sangoo ko kenn mënu koo tee jot ci la muy xëj lii alxuraan la yoo xam wér yoo xam ne ku ñëw ma woon la dalil man nekkuma ci ay tappaleek ay caaxaan ak yu ñàkk fayda yooyu lii may def nii dama ko liggéey ba ay nit am ci ay résultats yu wér sama tur daj na àdduna 77 943 06 88 fu ma dugalut ñaan
amut ci àdduna fu ma dugalul garab amut ci àdduna kon loolu moom nekkatuma fii di wax ay waxi xale yooyu ñi ma xam nañ ko ñi ma xamul laay waxal. ñi la xamul ngay waxal te man am na lu ma ci xam ndekete lii tax saa waaji xëy daal di xew nekk ci niveau bu kawe jaaxal ma trop te it noonu la jaaxale ñeneen fi nga fël baax na nand naa affaire yi 77 943 06 88 ki nga xam ne nag wax dëgg yàlla rab daf ko sonal muy ko góor wala muy ko jigéen rab dafa nekk lu sonal doomu aadama yi ba ci di leen yàqal. rab amul jinne moo am ko dégg mu naan dama am rab rek nee ko yow jinne moo la jàpp ñun ñooy wax rab bu ko defee nag jinne kenn du ko weddi ndax yàlla indil na aw saar qul huwa iya annahu astamahu nafarun minal jinn kooku kenn du ko weddi ku rab jàpp nag ba mënoo am borom kër mbaa mu jàpp la ba mënoo am soxna mbaa mu jàpp la bay tëj say mbir mbaa ngay gént yu métti loo yaakaar mu tas duñ la dig doo ci jot yooyu yëpp rab da koy def kiñ dul faj daal mooy kiy daanu rab kii daanu nga xam ne day jékki-jékki ne cadd di ndax yooyu yi ci mën a aju dafa bari moo tax mais yi nga xam ne daf lay yàqal ak yu demee noonu kooku boo ñëwee moom juróom-ñaari fan lañ koy traité insha allahu rabbi amul sikki sàkk. jërëjëf ngeen mën ko woo ci 77 943 06 88 Rijal macha allah ñu daal di koy tëjee gàllaaju kër ndax itam kër dafa laaj kaaraange. gàllaaju kër mag ñi dañ ko daan am ci seenu njaboot jëkk gone yi duñu am benn jafe-jafe bu leen dal jinne du fa dëkk même bu fa jinne dëkkoon tey kër boo jëndoon kër tey da ngay gis kër goo xam ne buntu ba nam ubbee moo tax ku fa dëkk yàlla tere sa wërsëg du dox loolu am na am kër yoo xam ne dañuy tiit am kër yoo xam ne day lakk te duñu xam lu koy lakk yooyu boo ñëwee ci ayatul kursi la ñuy dellu bind ko ab lim koñ bu ne nga def fa la nga fa war a def boo ko fa defee rek incha allah même bu fa jinne dëkkoon day toxu ci kàttanu suñu borom yi may wax nii nag yuñ liggéey la ba am ci résultat du yoo xam ne dañ koy wax nii rek muy falaa ndax yiñ gëstu ci xam-xam bari na bari waaye boo xam ne mënee su koo lim waaye dañ cee jukki yii ma jot a tudd nga xam ne yuñ liggéey ay nit la bañ teg ci seen loxo ñu door koo jukki nii képp ku ñëw ci ñun ci kattanu suñu borom da nga am résultat nekkuñu ci ay tappale nekkuñu ci ay caaxaan lii ñuy wax it muy émission bii ñuy def itam ndigal lañ ci am waaye ñun suñ mbir a ngi dox ci feneen fudul affaire ki waaye nag boo yoree xam-xam bu wér ci ji jamono ak fi jamono toll ci lëndamaayu ñàkk xam-xam foog nga dimbali nit ñi ku ci yàlla boole mu ñëw jëriñu ku ci yàlla boole wutit mu toog ndax koo dégg ne du waaja bis dina ñëw waaja romb la te doo ko xam kon nag yéen ñi nga am ne wër ngeen fu nekk amu leen résultat ci wàllu ñaan bu leen ne tàyyi naa koo seet ñëw leen 77 943 06 88 bu ngeen ñëwee rek seen aajo mën naa faju insha allahu rabbi loolu leer na bu ko defee kon dañuy jàll ci ki nga xam ni dafa nekk ci place bëgg fa yàgg. waaw loolu lu am la nit ku nekk fa nga nekk di fa liggéey ñu la fay lu la amal njëriñ war ngaa fexe ba doo fa jóge ci ay fala ndax léegi patron yi dàqatuñu kenn nit ñi ci seen biir am ñi ngeen nekkal ci sa biir liggéeyukaay ñoo lay dàqalu ñenn ñi dem ci sëriñ ñenn ñi def nangam ak nangam fexeel la ba nga jóge fa loolu nag boo ñëwee dañ la dëj foofa maakisiina fiihi abadan ay alxuraan la boo ko liggéeyee ba noppi jël suufu barab ba ngay bañ a jógee nga boole ko moom sangoo ko ku mënta tonne suuf sa yóbbu ku mënta dindi asamaan si mën laa jële foofa ci kàttanu suñu borom waaye nag duñ ko defal ku dëng koo xam ne dafay bëgg a nekk di ruube kër gaa ka jaxasee déedéet day doon liggéeykat boo xam ne nit ñi dañ koy xeex te defu leen dara tooñu leen jotewut ak ñoom dara ñu bokk fa xeex ba jële ko fa kooku bu ñëwee buñ ko fa sampee ci kàttanu suñu borom mooy toog boo ko faa jógeel boppam ndax nit liggéey da koy ñor mu nekk ci bërëb ay nit di ko wax ci làmmeñ ba yàqal ko maanaam iñaane ko ndax Sénégal nag fi ñu toll moom gars yi dañ la naan yàlla na liggéey bi barkeel nangam waaye ci làmmeñ wi la yem nekkul ci xol yi buñ la fexeelul ci sëriñ daañu wax ba mu yàqu bu ko defee ki nga xam ne dafa bëgg ku ko samp ci bépp métier nag ndax itam samp mbër am na samp politicien am na samp ñeneen ci ay nit itam am na boo dee da ngay jaay gerte caaf sax fexeel ba gerte googu sawtur féete ca kaw ñëpp fuñ tudd jaaykatu gerte xel yi daj la kon lépp loo yëngu rek war nga caa samp ba dëgër ci te nit ñi bañ a nay ci seen bopp tamit loolu maa ngi koy wax di ko waxaat ndax nay ci sa bopp mënul passé ngay gagné 100 000 francs te mënoo ci sa bopp 5 000 francs loolu moom ku koy def ku nekk saa bu ñu la fexeelee gagné la kon nañuy farlu ci suñuy jëmm yi fexe ba fa nga nekk di fa am sa tranga di fa am sa xéewal nga fexe ba samp fa ba kenn du la fa mën a yàqal dara ndax yii yëpp ay solution la yoo xam ne alxuraan ñëw na ci bu yàgg dëddale bii sax li muy bon am na fu mu baax dëddale li muy bon nga xam ne mboolem ñi ragal yàlla rafetlu wuñ ko sax am na fu mu baax ndax boo yoree sa soxna mu bëgg a lëkkaloo koo xam ne du dara ci moom ndax dëddaleen aay na boo yoree sa doom mu bëgg a ànd ak kuy naan sàngara kuy taxawaalu koo xam ne leer na leen ne sàcc la def ko naka sudut noonu la ndax dëddale kooku ak kooku aay na kon dëddale tamit bu ñëpp wax ne dafa bon am na yenn saay diggante yoo xam ne dëddale ko moo gën bàyyi ko noonu ñu bàyyi xel ci loolu tamit wàllu ñaan itam daan ci dellu siwaat revenir ci wàllu këyit ndax am na ñoo xam dañuy lijjanti ay këyit fii ba bitim réew bëgg a tukki sax muta la ñi nga xam dañu am jafe
jafe-jafe ci wàllu kayit yoo xam ñu ngi koy lijjanti ci bërëb mu dëgër. mooy li ma wax léegi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira lépp alxuraan solutionné na ko. kon yow sab gëstu mooy gàtt wala mu xóot képp koo xam ne da nga amee aajo ci kayit ak dëkk boo mën a ne ndax boo nee kayit rek am na ñoo xam dañuy defe ne bitim réew la war a doon maanaam tubaab ya nit mën naa ne Sénégal gii di fi lijjanti aw kayit mu tëkku tij kooku tamit bu ñëwee buñ jaaraleeg moom ci aaya boobu insha allahu rabbi bu demee dana jàpp ni ci kàttanug suñu borom amul sikki sàkk lii lépp alxuraan la. ok safe moom koo jub ci mbooloo ñëpp bàyyi la xel nga saf nit ñi neex nit ñi loolu secret la ca biir ku la woo rek dana ci jëflanteeg yow. mu nekkoon Abdou Gaye Ridial ngeen mën ko woo ci 77 943 06 88 77 943 06 88 ana lan ngay tëjee kàddu yi. di santaat yàlla bu baax mbooleem luñ fi wax fekk na lu ñu am la ba noppi yéen ñi nga xam ne dégg ngeen ci émission bi loo xam ne bokkul soxla ngeen ko te bokkuñ ci li ñu waxtaan asraar géej la dañuy tënk rek temps bi yàggul looloo tax ñu mën a tënk nii daxañ ko nii waaye ne képp ku am leneen loo soxla rawatina ci suñ garab yooyu ngeen xam ne siiw na ngeen di ko dégg muy góor biir 100% kattan yeeg yokku yeeg yi may yaram ak yooyu yëpp ñun ñi ñoo koy liggéey ci suñ loxo 77 943 06 88 waaw kon nag yàlla nu sëriñ bi dollee dimbalul biir ak loolu biti allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam